ak sedd dafa sedd booy waaj a dee dafa sedd boole taw boo xam ne laa ilaha illallah xëppët la doo sum réew tubaab yi le kenn du xam jaam ak sedd na ngeen def YouTube ma defu leen dara suma last vidéo bu ma def Wolof swearing vidéo boo yéen ñi ko lay gut wala ngeen foog ne dama rude mbalal leen ma xaq de it's not like that it's just fu mu jaar ma jàngal nit ñi Wolof properly you know te dëgg-dëgg xam na yenn saaga yi Wolof yi dee def jaadu hut tan ñenn dañ ko dee def nit ñi just because nit ñi dégguñ làkk bi so foog naa ne it's better nit ñi xam te nit ñu dee saaga yooyu ñu si bëri saka di ko saaga si ñàkk fayda ñooñu noonu dañ yaruwut moo tax te sooy dugalanteeg nit war ngaa xam ngay dugalante nag ku yaru la wala ku yaruwut la so moo tax dama bëgg rek def Wolof vidéo bi properly you know mënuma wax maa ngi dox di nokki because dama doon daw because taw bi léegi la bàyyi this minute taw bu rëy la woon léegi la bàyyi this minute waaye dama doon daw waaye xaaral su ma demee ba toog ba jënd ko fi dinaa def another vidéo moo wax leen tey lan laa bëgg a waxtaane see ya bye. Hello YouTube jàmm ngeenam alhamdulillah barikalla dama ñëw shopping fii waaye fay taw si taw bu rëy la ne si biti so ma ne xaaral ma dugg si Starbucks bi jënd coffee ba pare waxtaan ak yéen tuuti duma mën a wax bu baax nag ngir ne si coffee shop laa nekk nit ñaa ngi fii coffee bi de bu may giix loo xam naa lu ma ndeexoogul moo tax coffee bi mocha lay naan is so nice oh my god maa ngi koy drop but ndeexooguma xam naa moo tax but after du ma dee ndeewoo normally maa ngi si intermittent fasting bi so after this su ma demee si kër gi naa lekk lunch so dafa am lu ma bëggoon a wax rek si ñun ak just again appreciation you know xam nga man dama dee bëgg di wax appreciation alors di wax yëfi how to appreciate stuff jokes aside yu bëri soo gisee sax lu ma dugaloon si mbiri politique yëpp pour jàngal suñ community bi yëfi appreciate la parce que ñun suñ community bi dëgg-dëgg mënuñoo appreciate nothing ok so dafa nekkee nu ma ko doon defee is wrong rek dama ko doon defee in an attack way or whatever you call it comme ni ko ñëpp dee defee but the reality comme ni ko ñu bëri dee defee but the reality is suñ community bi mënuñ appreciate ñun nit ku ñuul yu bëri ñun ñu si mën a doyloo dara bëri hut you know nit ñu war a bala ñu xam dara lu baax ñu gis ko ñun ñu ko mun bëriwul lu baax lu bëri suñ ko xamee duñ ko gis duñ ko doyloo dañ koy xeeb nit ki fekk yaa ngi xam dara di ko xeeb doo musa kontaan you know lu ma bëgg a wax tey mooy xam na ñun ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi bitim réew fii you know jógee bitim réew jógee Afrique ñëw bitim réew ok xëy na waru ñoo nekk di ñëw comme vidéo bu ma wone nii you know like di ñëw di nit ñi di leen indi si ay wóolis waaye xëy na ñu ngi ñëwee yoon bu yomb comme sama maas yi su ko defee nag yomb na yombut benn yoonu bitim réew yombut foog naa waaye sama maas yi si yoon bu naqare la waaye naqareewut torop comme ñeneen ñi ba tey su bëri dañ dee mag si opportunité boo xam ne duñ ñu jàngal duñ ñu jox life you know so dañ dee bëgg hut life suñ bopp you know te dañ ko dee hut the wrong way parce que ñu ngi gis ñeneen ñi ñëpp di ko hutee the wrong way you know moo tax ma dee bëgg di wax di woon xale ndaw yi ne dinañ war a mun a xam life on their own parce que life soo ko hutee the wrong way soo ko hutee si life si yoon du bon danga koy rëccu you know sorry fa xam ko xëccitoogum bi so that's it saka jigéen sa bopp rek nga xam su la nit takkee ko wax ne nobuloo ko ida dañ la ko may wala yow yaa sëy ak moom ngir bëgg dara daf lay naqari ba tey but ñun ñu si bëri dañ dee xam bitim réew bii ni for exemple di nekk Afrique di stress ne dama bëgg a ñëw bitim réew léegi nga ñëw bitim réew ba tey nga stress I don't even know what type of lighting I'm getting in this camera xam nga tax ngay ñëw bitim réew pare nga tey ngay stress parce que apprécié-tuloo bitim réew bi doyloo xoo ko you see time bu nga nekkee Afrique yaa ngi foog ne bitim réew rek nga war a xam soo ko xamul xamoo dara léegi nga ñëw ba xam bitim réew bi nga ne leneen nga war a xam you know doyloo xoo bitim réew bi ñeneen ñi ngi stress bi ko xamuñ kayit
ñenn ñi xam nañ këy sax waaye ñu ngi stress rek parce que xëj na nangam moo leen di stress nangam moo leen di stress I know this dund naa lii ay xat I'm telling you this year si man is all about changing gi nga ñun fekk change nu ñuy xalaatee àdduna bi ak nu ñu koy gisee duñ mus a kontaan do seen motal luñ mun ci xam si àdduna that's the reality fu mu jaar ñu xam ne dañuy doyloo luñ xam man nag yàlla moo ma dimbale parce que dama am this positive thing in me depuis time xale dama dee like to think positive you know even though I do think negative dama dee think positive loolu moo ma dimbale waaye léegi dama bëgg focus more on more positivity than mixing the two equally because soo jaxasee ñaari yëpp ñu xem rek ba léegi da ngay loru fu mu jaaree ngay gën a think positive more than nga think negative parce que àdduna moom fu mu jaar nga think negative soo gisee maa si góor gi di dugg si wëlis di yónnee boppam si bitim réew di post boppam bitim réew si wëlis ak yeneen nit ñi dugg si gaal yeeka ak beneen vidéo boo xam ne nit kaa ngi duggoon si mattress bi di ko jàllale bitim réew something like that gisoon naa ko si borders one of the borders ñu teppi mu ñaari mattress yi génnee ñaari góor te ñun nga gis ne ñu dañuy ñu si bëri ñu ngi dugg leen ñëw wala ñu ngi jaar baag wi o eva waaye xëy na sonn nañ torop ñëw bitim réew waaye ñu ngi stress bitim réew gi duñ ko mën a enjoy stress ba raw bañ doon dund Afrique sax bañ doon dund Afrique lu ko raw ñu ngi ko stress Afrique bitim réew gi ñun ñu si bëri bi lay wër kitaab bi ni stressé bitim réew genn wàllam stressé wuñ ko woon Afrique dëgg la bitim réew dañ fiy liggéey dëgg la nekk gan si réew neexut daf dee stress nit wala nga nekk si réew moo xam ne xëy na bëgguñ nekk ñuul ba pare booleeg sedd bi sa yaram bi xamu ko booleeg loo liggéey yónnee ko Afrique nit ñi di noos foofu yow nga toog fii di sonn wala soo xamul partner bu baax fii koo xam ne dafay déggoog yow ngeen nekk best friend yu bëri yu dee indi naqati bitim réew daa bëri na ok wala nga xam fi doom yoo xam ne xëy na déggaluñ la wala just lu lay naqari bitim réew yëpp bëri na comme Afrique rek waaye fu mu jaar yow yaay app seet nga doyloo nga xam ne yow nga decide sa àdduna est-ce que yow loo bëgg da nga bëgg a continuer di dund si naqat wala da nga bëgg a dund happiness du ne da nga war a dem def lu bon rek nga dund happiness comme ñeneen ñi ne damay dund happiness damay def lu ma neex ku ma neex tëddal wala lu ma neex def suy lu bon la sax bu ma happy non loolu ba tey dundoo happiness ba tey yaa ngi mer di wut looy def lu bon pour génnee sa mer bi fekk yaa ngi def lu bon pour génnee sa mer bi rek ba tey yaa ngi mer fu mu jaar nga jàng di apprécier sa àdduna bi apprécier li nga xam saka soo nee ba bitim réew nga sante si yàlla xam ne sa morom yaa ngi dugg si géej gi di dee wala ñuy yónnee seen bopp si wëlis yi bugg a ñëw bitim réew ñu jàpp leen wala whatsoever yow soo ñëwee ba toog rëcc soo xamee kayit soo xamul kayit xàppil nga sant yàlla nga wax alhamdulilah rabbi alamin la ñetti yoon nga toog nga xool réew mi xool la nga xam ne bu seddee it da nga sol jacket da nga ok su dee situation bi nga nekk neexut la traya nga ñaan julli ñaana sa bopp su dee sa ndey ngi dund na la ñaanal su dee sa mag ngi dund na la ñaanal sa rakk yaay sa bopp julli ñaan te nga xam xol bu set loo xéene nit ñi nga xéene ko sa bopp te nga fexe lijjanti yoonu nooy def ba sa situation bi tane lijjanti yoonu baax wooy jaar ba situation bi tane dana dox da nga ko war a gëm rek waaye su fekkee yaa ngi stress ne xamuma lii wala xamuma këyit moo tax soo xamee këyit sax soo bëggut a xàppi doo xàppi am na ñoo ne am nañ këyit te ak a ñoo stress man xadi yëpp ma ne fi borom këyit laa woon de depuis day one borom këyit laa waaye ndax xàppi woon naa properly xadi yëpp non léegi nii xadi yëpp maa ngi waaj nag maa ngi dox nag turu for the last 4 years daf day jël time nag pour nga su fekkee yaa ngi miin di dund si naqat xam na dara lu la dal bi nga déggee lu la naqadi wala xam na lu métti dëgg woo dund dafay yàgg balaa ngay clear out of it ay xat yee nii dina ko jël dafa des si ma façon ngi nit nga ak nu nga koy fajee ndax yaa ngi koy fajee the right way or the wrong way man moom maa ngi doon try di ko fajee the right way waaye bu ma duggee si yëfi politique yi ak yeneen yokk na ko tamit lu tax mu yokk ko mooy yenn vidéo yi ma doon def par exemple foo turu nit naan ko yow nii waroo xana wax lii waroo def lii nangam dama di tëdd di guilty parce que man du ma façon ngi nit ku bugg a dund loolu waaye maa ngi mere suñ communauté bi te sonn suñ communauté bi ba tax rek may yuuxu comme ñu bëri ñu dee yuuxu rek this is the reality man xam ngeen suma page bi ku ma xam-xam na ma xaw ma time yi jóg yee mën naa ñëw fi kafre bot suma kaf yi sax yu si bëri lu ma la koy waxee di nga xam ne kii xamul joti yenn kaf yi man loo xam ne nii su ma ko waxee du indi benn njëriñ rek ma bàyyi ko sax moo gën
don't see me like this. So am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ñëw bitim réew fii di dund naqat parce que doyloowuñ bitim réew bi àpp seetuñ ko giseewuñ ko ne lu xam fayda la giseewuñ ko ne xam nañ saas yàlla bëgg na leen moo tax ñu ñëw ñun doomu aadama njaay li ñu si bëri nu yàlla bindee dafa doy waar parce que bu ñu xamee dara loo xam ne sonnuñ si lu bëri ñun ñu si bëri duñ koy àpp seet xam na si ñun ñoo xam ne nag dañ muus suñ xamee dara buñ ci sonn lu bëri sax dañ koy téye ñaari loxo waaye xam na si ñun ñu bëri ñoo xam ne bu ñu xamee dara te sonnuñ si lu bëri rek duñ ko téye wala xam na ñoo xam ne sax bu ñu xamee dara sonn si bay waaja dee dañ koy xam ba pare sànni ko lii yëpp ñàkk a àpp seet moo koy waral ñàkk a doyloo ñàkk a gis the value ñàkk a gis njëriñi li nga xam ñàkk a gis njëriñi li nga xam yàgg nañoo torox sa ka ñu nekk ñu gis nga tubaab soo gisee ñu yàgg ñoo raw tubaab lu ndaw lu mu xam lu mu tuuti tuuti dina seetlu njëriñ la sa ne ñu nekk ñu luñ gis rek balañ koo xam sax sànni nañ ko xeeb ko sànni ko xas ko sànni ko wala lu ndaw rek ñu xas borom xeeb ko sànni ko wala xas affaire ba lu mënti do xeeb ko sànni ko man wax naa leen this year is all about changing and nekk new person dëgg la am na vidéo yu ma def this year yoo xam ne I'm not proud of it very few though du many waaye maa ngi gën a fight pour ma get back pour ma gën a fight parce que soo miinee nekk si culture boo xam ne dañuy def lu la naqadi ngay jóg di wax di ko faj dafay yàgg bala ngay génnee loolu fu mu jaar nga nekk nit ku dugg ak nit koo xam ne danga xam jom ak nit koo xam ne soo daanoo ngay jógaat parce que fu mu jaar ñu def dara lu la naqadi nga jóg wax nga ne waruma woon a def lii sax de man fàtte naa ne dama waroon a bàyyi lii nga commencé haat fresh jarul ruus nit kenn mutut def naa couple vidéo yu bëriwut te vidéo yu mos gën a def sax English vidéo la dafa am jigéen bu nekk YouTube fii koo xam ne daf dee topp yeneen YouTubers yëpp di leen xas di leen tànc for nothing just pour mu xam view YouTubers yu mag yi di leen xañaane lu mu taxoon ma def English vidéo yu noonu pour moom waaye xolof vidéo yu ma def o hangale o xolo mandinka vidéo soose yoo xam ne am not proud of it def fàttali ko ma ko ren gi so fu mu jaar rek ñu xam ne ñun àdduna life is too short kenn xamul kañ lañ fi xam pour dund fu mu jaar ñu try di dund appreciate àdduna appreciate nature suñ xamee dara suy jabar ju baax la suy jëkkër ju baax la suy doom suy moto suy kër suy mobile suy bitim réew suy café sax nga sant yàlla ci café bi te xam ne dafa neex nga doyloo ko by the way café bi dafa neex loolu moom dëgg la su ngeen dematee Starbucks ngeen laajte muka coconut milk muka it's so nice ba pare jaru nga fay def any sugar bu maa ngi ko jël waaye lekkuma ko sax maa ngi jënd roasted almond bi ak ka neex waaye mënuma koo yëy maa ngi wax ba pare xiifuma tamit minatuma suma xeewoo rek lekk anyway bu ma xeewoo yàgg na what am I talking about minatuma just lekk suba nekkatul suba sax right now foog naa it's around 12 or after 12 it's around 12 now but dama ko yóbbaale si kër gi rek mu ngi taw oh my god mu ngi taw maa ngi xool taw bi ni si palanteer mu ngi rëy yoo xam ne oh my god tey rek lay dee su may ñibbi so nii la dafay taw te dama war a ñëw dem shopping shop pour néeg bi ay ndugg ay lekk yu si néeg bi waaye ma ne xaaral ma ñëw toog fii jënd café xaar taw bi ba pare waxaaleeg yéen fu mu jaar rek ñu xam ne luñ xam di ko xeeb xam na nit ku ko xamut loo mënti xam di ko xeeb muy sa ndey mooy dund nga di ko xeeb muy sa baay mooy dund nga di ko xeeb muy sa mag mooy dund nga di ko xeeb muy sa lu mënti do xam nañu ko xamut xarit lu ne doom lu ne loo xam lu ne xam na lu ko xam mobile sax boo ko xamee xeeb ko ne beneen mobile bu li laa bëgg moo gën a baax xamal ne sama mobile boo xam na ko koo xam ne bu ko xamantee dina kontaan ba du nelaw waaye ñun nag doomu aadama njaay noonu la ñu yàlla bindee suñ xel mi dafa gridé suñ xel mi lu mu xam rek ne leneen laa war a xam lu mu xam rek ne leneen laa war a xam loolu la ñu yàlla bindee du ne lu nekk nit ku ñuul moo tax déedéet waaye nag ñun mën nañ koo xeex ku ko xeex soo ko xeexee su yàggee sa xel mi daf dee miin di doyloo li nga xam gradually nga de xeex ko gis nga man xat yi yëpp bu ma daan jënd yére lu bëri loolu yëpp ñàkk a doyloo li ma xam moo ma si dugal man li ma jënd si yére xat yi yëpp yónnee naa Gambie ba sonn te ba tey maa ngi amee yére yu bëri yu ma war a yónnee laaja sama xarit yu ma xam ku ma xam na ma si loolu waaye léegi laa ko wàññi rek te ba tey sax ren gii weer yi passé nii maa ngi commencé xaat jënd tuuti waaye dinaa ko wàññi xaat defuma ko nu ma ko daan defee waaye ba léegi maa ngi commencé xaat jënd tuuti dinaa ko wàññi xaat
waaye man am na time xat yi lu ma fi jënd si yére loolu yëpp stress mu ma si daan dugal parce que bëgguma def yeneen yi nga xam ne nii bëgguma koo def soo léegi damay dem jënd yére soo sëlee yére bi rek nga feel good gis nga soo stressé sa stress bi soo ko feeg ba woo ko da nga ko génnee fu mu jaar nga génnee ko da nga génnee ko ci di yuuxu nga génnee ko ci di dóore nga génnee ko ci di sàcc nga génnee ko ci di njaaloo nga génnee ko ci di jënd yére yu bëri nga génnee ko si jëw génnee ko si fu ne rek waaye fu mu jaar nga génnee ko fu mu jaar nga génnee ko waaye man naa dama dee fight suma stress bi lu mu ma dugal xat yi yëpp lu mu ma dugal lu moo ta dugal rek dama ko dee xeex ma génn si sant naa si yàlla trop ne lu konoon su nekkutoon loo tàyyi tey tooguma fii nii xamee suma doom yi toog fii nii di wax ak yéen nu konoon xëñ na nguur gi jël nañ suma doom yi wala jos def naa lu ma warut a def wala dund naa lay ma warut a dund ba ku ma gis xam ne xoolal ràncang gi parce que jigéen sooy dund loo warut a dund ku la gis xàmmee ko sa yaram wi doo ko mën a nëbb waaye saa bu ma demee ba tàmbali lu ma warut a def mbala ma xam xarit ma warut a xam dama dee daw waaye nu konoon suma laay bi yàqu na parce que man buñ ma doon mayee xale bu ndaw laa nekk te daf ma yàggaa naqadi roppa naqadi gis nga nit xam nañoo xam ne dañ leen dee teel a maye or something waaye seen bos dafa xuutee kële bosam kenn ku nekk sa situation dafa xuute naqar bi daf dee nekk different nit ñi itam dañ xuute nit ñuy jëlee naqari dafa xuute so man suma bos child marriage la waaye xam na ñeneen ñoo xam ne seen bos leneen la ak leneen nekku ni soo gisee man di leen wax yi fi child marriage bii nii man muufuma on déedéet muuf naa on de moo tax ma mun koo wax xat yi mu fi dëkkoon yëpp soo gisee mun ma ko wax muufuma on bu ma muufee on si laa commencé di ko wax waaye nag muufuma on properly that time ma ko forcé commencé parce que lu métti dëgg nga commencé di ko wax rek du tax nga muufoon straight away déedéet dafay jël time moo commencé di wax ba léegi ñetti xat waaye this year ren gi laa gën a muufoon moo daan ever su ma koy wax du ne muufuma on de dama bëgg ngeen understand sama point of talking te man sama boss like I said child marriage la xam ne ñeneen ñoo xam ne ñu ngi xam different naqat xëy na seen yaay deena wala seen baay deena wala seen jabar deena wala seen jëkkër deena wala xëy na xamuñ xaalis wala xamuñ visa wala xamuñ lii wala xamuñ laa xamuñ jabar wala xamuñ jëkkër wala xamuñ doom wala kenn ku ne different naqat you see so su ma waxee sama boss pour ngeen xam man sama boss lan la obviously du child marriage rek laa xam si naqati àdduna yu ma doon xalaat waaye child marriage was the main thing mooy the foundation bi moo njëkk a start naqat yëpp ndeen yeneen yi yokku si muy gën a get worse te because maa ngi develop sama bopp in this stage it was easy then pour yeneen naqat yu ñëw rek gën koo yokk it's a long story mënu maa explain yëpp fii nii waaye dinaa def special video for that but comme jaar rek ñu xam ñun the root of what's happening things that you dund the root of what's happening in our mind lu ñu dund ci àdduna lu ñuy def ak naka la ñuy def ba génnee ko dafa important trop soo ko xamee sa àdduna yëpp ay change da ngay gën a dund àdduna kontaan gis àdduna bi xool ko doyloo ko sa àdduna loolu xaalis mënu ko lu mu lay def xaalis mënu ko te su boobaa relationship boo xam ak nit da ngay nit ki daf lay gën a enjoy parce que da ngay gën a nekk nit ku dëgg ku kontaan ku happy ku sooy togg sooy lekk looy def rek sa àdduna dafay free 100% si waaye da ngay only mën a dund ak nit ku dëgg comme yow soo waree dund ak koo xam ne du dëgguwut moom xam nga du dox parce que boobaa kooku daf lay fàttali yu bon yi nga dundoon yëpp this is the problem waaye su fekkee ne yow par exemple yaa ngay dund nekkoo di dund straight yaa ngay dund kalabante nii soo xamee kuy kalabante yéen ñaar yëpp da ngeen dee mën a dem wala su fekkee ne yow koo xam ne nga da ngay jël nonsense lu nit di def ngay muñ waaye soo mënee ni suma maas yi nga xam ne muñ nga depuis yaa ngi nekk xale yaa ngi muñ métit ba nga léegi xam nga ne léegi doy na di nga muñ de waaye xam na limite li ngay muñ dafa am fu mu xem su boobaa nag dafa am spécial nit yooyu mën a dundal ku melul noonu rek doo ko mën so this is the downside of this but apart from that it's very good very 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 good by the way dama bëgg a wax lii yéen góor yi nga xam ne yéen a ma doon topp taay yi yëpp taay yu ngi wax yëpp ma daan def vidéo ma commencé vidéo ba léegi ñetti at xam na si time maa ngi singuloon yéen ñëpp di ma topp yéen ñi ma doon topp ma yéen ñi ma di jéem a waxal te nanguwuma pour continuer wax bi ak yéen nekkul ne dafa am lu leen dal wala da ngeen bon wala da ngeen ñaaw wala da ngeen duut góor déedéet yàlla dogalu ko rek so bu leen ma mere yàlla moo ko dogalul rek so am na ko may waxal léegi nag moo tax so man doo mën a wax ak kii ba pare di wax ak kële this is the problem
bo ñun ñëpp yàlla ne ñu may luñ bëgg suñ dundee pure happiness suñ dundee ñu appreciate luñ xam ñu doyloo ko ñu bàyyi jàmbatu yi ak feeling négatif ak feeling like lu taxaw ma lii xoolal lii xoolal bitim réew lii xoolal man suma xaduna lii xoolal lii déedéet bul de nekk di yërëm sa bopp doyloo xal li nga xam nga appreciate ko nga toppatoo ko soo xamee dara toppatoo ko tam doo ko bëgg de xam na si ñun ñu bëri ñu ngi bitim réew bëgguñ ko kontaan si bi ko toppatoo wuñ bitim réew gi starting from me but that is another special video dinaa ko def dinaa def special video ku bëgg a enjoy sa bitim réew nooy def man de maa ngi koy jàngate baax na si man so li rek laa bëggoon a wax maa ngi ñëw dem asamaan si mu ngi taw ba tey waaye taw bi wàññi na so dama bëgg a wax rek ne nañ leen doy loolu liñ xam te di ko xeeb lu rëy la lu rëy dëgg la muy bitim réew muy even boo toogee Afrique sax soo xamee kaasi ataaya sax di ko xeeb xam nañ yoo xam ne ataaya ñu ngi ko bugg xamuñ ko dem nañ lebi ko sa bitig ba lebalut leen ko mu lànk kooku it xam na keneen kum tane xam nga kum tane ka nga xam ne xeexut sax bay naan ataaya ka nga xam ne faat nañ ko robi ko mu ngi ca suuf sa kenn xamul lu mu nee ca biir suuf sa ak ki nga xam ne mu nga feebar tëdd boo ko defaree kaasi lem ak soow sax du ko mën a naan kooku it tane nga ko bu xamee ay junni jaru muy lebi ataaya waaye boo ko defaree lem ak soow sax wala nga defar ko juus bi gën a neex ci àddina jëndee ko ndoxam sam-sam màkka sax du ko mën a naan ndax mu nga feebar tëdd loolu it luñ war a sante yàlla la nga nit ki boo santut yàlla gisoo li nga xam nga di ko xeeb di xalaat di mer lu ne lay indi moo tax àdduna bi léegi nit ñaa ngi rey seen bopp rek gis nga Angleterre barki démb gi benn jànq boo xam ñeen fukki at benn jànq tubaab boo xam ne si télé yi yëpp a ko xam TV station yi fii yëpp a ko xam mu ngi tudd Caroline Flack daf doon def show bu tudd Love Island boo xam ne moo gën a famous si Angleterre yëpp fa jékki-jékki xaru ne lu tax ñu war koo yóbbu koot ñu yóbbu ko koot war koo yóbbu trial te moom dafa stress dafa am too many things si boppam bi xam na time sax tuuti mu bàyyi télé bi tuuti mu bàyyi génn télé demoon na ba bàyyi génn télé bu bëgg a bàyyi génn télé ngir too much attention bi too much ba noonu dafa bëgg a sëy toog xam doom xam jëkkër toog nangam dégg naa benn interview def beneen liggéey boo xam ne du nekk télé bi parce que télé bi tamit it's not easy doo xam live 24 hours yaa ngi si caméra bi yaa ngi war a mel nii yaa ngi war a look like this yaa ngi war a look like this waaye mu jéegi daal ñu tuumal ko boyfriend am tuumal ko ne daf ko doon def violent xaw ma lan daf ko doon dóor lampe mu ne seen lampe tubaab yooyu dañ jotee xuloo xaw ma mu jël lampe bi dóor ko something like this ñu dem si court bi bañ fayin ko guilty ne dañ ko bëgg a tëj trial mooy tëj xaw ma ñaata dañ ko woon a tëj ay weer xaw ma ay at xaw ma waaye daal ndiki semaine bii lañ ko woon a tëj semaine bii ñëw nii mooy semaine bii foog na far nag mu xaru ñeen fukki at rafet gune gu ndaw soo ko gisee doo xam ne sax am na ñeen fukki at lu ko tax a xaru stress ni ko noonu even suñ ko waree tëj sax nañ ko tëj suñ ko génnee jaru muy demaat si télé bi xam na xaalis ba pare télé ko si ne ay xat xam nga xaalis ba pare na toog xam jëkkër bu mu waxoon ne loolu la bëgg a def sëy dana xam jëkkër sëy xamee doom toog enjoy àdduna yar ay doom yu barke yoo xam ne mën nañoo nekk si télé ba nekk président waaye déedéet mu dem xaru ndig lan xalaat stress ñàkk a doy la wax lu nga xam xalaatu àdduna boo ko alaawee soo toppee ne nit ñi may gisee nangam la ma nit ñi gisee wala nangam la ma nit ñi nekk di wax wala man suma àdduna fu ma jëm nangam loolu soo ko toppee di wax danga rey sa bopp ndax suñ xel mi nu mu mel suñ xel mi baax na waaye dafa soxot su fekkee yaa ngi xalaat sa xel mi daf lay gën a xalaat loo ngay gën a xeeb sa bopp di gën a xalaat bu bon bu ñëw beneen ñëw mu xalaat yi teglante soo reyut sa bopp it danga dundee naqat ba dee waaye sooy xalaat bu baax su yàggee sa xel mi daf koy programme miin ko xalaat bu baax bu ñëw rek beneen ñëw su xalaat bu bon ñëwee sax bu baax bi moo koy dominer rek attaqué ko so lii rek laa bëggoon a wax tey waaye maa ngi dem ngeen am good day and like I said mu ngi taw I love taw daf ma neex torop mu ngi lëndëm si biti di taw taw daf ma neex taw dafa romantique te peaceful te nature la nature yëfi nature daf ma neex yëfi loo xam ne mbiri yàlla la mbiri kéemaan daal daf ma neex torop so ngeen am good day hopefully ne dégg ngeen vidéo bii nii te hopefully ne understand ngeen suma point koo xam ne dégg nga ko te understand nga suma point bi nga like vidéo bi nga comment below wax ma ban point nga si gën a understand or like wax ma luy sa xalaat si dundee xamee àdduna bi di ko xalaatee da wrong way ak wala dundee naqat wala dundee happiness
ak stuff like this because ñu ngi si bëri luñ dee foog ne mooy happiness wala nuñ dee dundee happiness du nekkul the correct way, to be honest, nekkut pure happiness. Okay, but I'll do a special video about that. Waaye ngeen am good day naa leen gis ma leen gisatee jërëjëf vidéo bi ngeen di seetaan bye.